ci lu aju ci tànneefu njiitu réew mi bu 25 février 2024 séddaleem carte électeur yi dinañu ko wéyal ci biir réew mi yëpp lu ko dale fukki fan weeru janvier jàpp ñaar fukki fan ak ñeent weeru février atum 2024 bu ñu ne suba la vote bi ak ci bitim réew ñaar fukki fan ak juróom weeru février bésu vote bi ñi mu yitteel mën nañu jëli seen carte yi ci commission yi ñi teg ci commune yi nekk ci réew mi yëpp ci bitim réew moom commission yi ñi ngi nekkee ci bépp bërëb bu fa teewee nguur gi waaye ba tey ci yenn dëkk yi mën nañu taxawal ay sous-commission carte yi nag dinañ ko jébbal loxo ak loxo bépp aji wote bu bindu bees wala bu amaloon ay coppite ci bërëbu voteem ci kaw mu àndaale carte d'identité biométrique bu CEDEAO ak récépissé bi mu bindoo bu fekkee récépissé bi mu bindoo dafa réer aji wote bi dafay siife benn déclaration ci ngor ci kanamu commission bi sama carte sama baat